asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa mbooloo mi ñu ngi ñëpp ci suuf sëñ Mor. waaw am na ku doon laaj ci wàllu ne day jëfandikoo koko day yee koko lu bari mu ci doon laaj nag koko yi dee lu bari njëriñ la ndax lu bari ay vitamine la lool sax lu baax la ci yaram surtout wàllu organe yi lu mel ne karaw yi fu mu ne ak lu mel ne wey lu mel ne bëñ yëg yooyu baax na ci lool ndax wàllu vitamine yi nga xam ne da ci laxasu te bari ci lool te antioxydant la it te mooy boo ko yëy dalay aar ci wàllu tawat yu bare yooyu yëpp da koy def ba ci ndox moomu ci biir sax moo ëppati da nga doon sax moo ëppati njëriñ ndax yi nga xam ne tey day aar ci wàllu yax wala wàllu xol yi ba ci wàllu néew doole yi xeeti anime yi yëpp boo koy naan lu baax la lool ci wàllu yaram ba ci sax wàllu dencante yi diggante way dencante yi kon su fekkee ne da nga koy yéey gi ci boppam bëri na njëriñ ndax bokk na ci yi nga xam ne day beesalaat yaram day dundal yaram waaw si yooyu nga xam ne dañ ci nekk di dee te muy waral yenn pëtantaan yooyu ngay gis léeg-léeg muy génn wala taab yeeg yu mel noonu yooyu yëpp moom da koy dundalaat boo koy yëy sa yaram day am kàttan ndax ferñeent yooyu nga xam ne ci nekk baax na lool ndax loolay tax fu ne soo koy yëy te am góom yi lay gaaw wér waaw ne soo amoon góom suñu am góom yu naqare wér yooyu nañu yëy koko wala góom yi ulcère yooyu di nekk ci biir xeeti estomac yooyu suñ ko yëy lu baax na ci trop boo ko yëy it surtout ñi nga xam ne dañuy mar toujours fu ñu toll dañuy mar buñ ko yëy loolu day dañ waaw noonu loolu mën na dem ba nga xam ne sa put gi day wow bu yëy koko it loolu mën naa wàññeeku ci moom boo ko yëy di nga xam ne tey dañoo ñàkk wàllu xememteef ci wàllu néegu sëy loolu góor ak jigéen yëpp lay dal bu yëy koko loolu da ko yokk te dina tax ci ñoom ñaar ñëpp comme ci mën a doon ndox moomu di am day gën a set te day gën a sell te day jàppandi day gën a bari bu ko yëyit ki yëy ko koy wàllu tension yi du ko yëpp ndax da koy régler moom bokk nit li nga xam ne même bu doon wàcc dana ko yemale bu doon yéegit da koy yemale waaw bokk na ci njëriñu koko soo ko yëy day yemale tension ba nga xam ne tey ci 12 boobu ñuy natt 12/8 boobu du ko weesu baax na loole ci ñi nga xam ne tey dañu am jafe-jafe ci wàllu pancréas yooyu nga xam ne bay tax wàllu jafe-jafe suukar yooyu su ko yëy moom itam da ci baax trop nga xam ne moom itam dina tax suukaram yem ba du wàcc lool wala muy ëpp baax na loolu ci ñi nga xam ne dañu am mettiti bopp yooyu surtout bopp yooyu boppi xaraan yooyu boo koy yëy moom itam da koy woyofal mettit woowu moom itam da koy wàññi lool day nooyal derit di naayil yaram maanaam ci yi nga xam ne ci wàllu yaram moo tax gis nga diw yu bari sax wala yenn xeeti saabu yu bari lañ koy booleeg moom di ko jëfandikoo ndax lu baax la ci wàllu der surtout der yi nga xam ne day wow baax na lool it ci ñi nga xam ne tey dañuy am stress wala yooyu ñuy sonn yenn xeeti coono yooyu wala xeeti tooy bu ñu koy yëy sa yaram boobu coono boobu di métti noonu baax na ci trop ndax ferñeent yu bari la yoo xam ne yi sawarloo yaram boo ko seetee daf ci nekk
baax na loolu ci wàllu li ma waxoon comme organe yi ma waxoon si wàllu karaw surtout soxna yi nga xam ne dañoo bëgg xef yooyu di gudd wala wey yu dëgër nga xam ne duñ gaaw a damm yu tal yooyu yëpp bu ko yëy baax na ci loolu. baax na ci ñi nga xam ne dañuy géex yu forox yooyu acide yooyu nga xam ne suñu lekkee ba gis ñu koy def sax ba loolu di leen jaaxal dañu xam lii lu muy dem rek acide boobu mooy ëpp ci seen yaram ba tax suñu lekkee rek toujours muy mel ne luy del si di yéegaat surtout ñi nga xam ne dañoo am xeeti estomac yooyu wala xeeti hernie hiatale yooyu su boobaa moom suñ ko yéey moom itam acide yooyu di génn loolu mën lañ ciy dimbale ba dootuñ ko yëg. baax na lool moom kooku yéey ci wàllu grippe yi ak wàllu soj wàllu bakkan yi seeb ak yu mel noonu yëpp ba ci xeeti waxu yeeg enzyme yooyu yëpp ba ci xeeti bronchite yi yëpp am na ferñeent yoo xam ne soo ko yéey dala ci aar ba loolu baax na loolu it ndax bokk na ci yi nga xam ne day setal yaram ba gis nga li ma wax xeeti même chute yi nga xam ne day feeñ ci wàllu deru yaram yi sax boo ko dëbboo boole ko saabu di ko sangoo loolu baax na trop ci wàllu yaram yooyu moo tax boo ko yëy même xeetu chute yi da ciy baax loolu day setal deret xeeti tooke yi nga xam ne day am ci yu ñuy lekk wala mu yu ñuy naan tax na boo koy yëy mën na la tax ngay tuur ndox bu bari boobu dana tax mboolem xeeti tooke yi nga xam ne ak xeeti microbe yi nga xam ne tey day nekk ci wàllu lekk yeeg naan yeeg ngelaw yeeg yëpp loolu da koy segg ba mu set ba ci ñi nga xam ne sax dañu am karaw yu ruus seen karaw day ruus noonu mooy li ma waxoon buñ koy yëy loolu baax na ci loolu ak yeneen waaw ba ci ñi nga xam ne sax wax nañ ne boo ko yëy mën na laa aar ci wàllu gaaw a màggat yooyu nga xam ne da nga koy gis xale ba tuuti boo ko seeni mu mel ni am mag yooyu boo yéey ko loolu suñu borom mën na la ci defal tawfiix ba yooyu yëpp day koy saafara kon gis nga ko loolu yëpp ci yéey gi rek ba ci ndox ma mu ñu waxoon it lu baax la lool waaw ndox ma moo koy jëfandikoo di ko naan am na njëriñ yu bare bare yoo xam ne nekk nañ surtout ci wàllu yaram surtout li ma waxoon noonu ci wàllu dencante yooyu xeeti néew doole yooyu wala sax ndox ma moo di génn li muy génn nga xam ne dafa néew yooyu yëpp suñ koy jëfandikoo su borom da ko ciy defal tawfeex ba ci diw googu sax am na diw guñ ciy génne waxoon nañ ko ci gannaaw muy dem diw gu baax la lool ci wàllu yaram wax nañ ne sax diw gënu ko ci yaram soo amee diw googu léegi même bu koy jëfandikoo moo xam da koy diwoo sax wala muy koy lekk lu baax la ci wàllu yax ñi nga xam ne tey dañ koy jëfandikoo boole ko ci lu ñuy lekk di ko jëfandikoo moom diw koko googu baax na lool jafe-jafe yax yooyu nga xam ne yax yi gaaw a damm loolu da koy aar ñu koy jëfandikoo it ba tey moom diw googu it baax na trop ci wàllu yaram ndax diw googu ni ñuy wax waaw li yàpp di jëriñ ndawal loolu ñu ciy dabu boo demee ci diwam googu dañ ko ci fekk moo tax sax di ko jëfandikoo moom diw gu lu bare bari moom itam baax na trop sax waaye nekkul lu koy jëfandikoo lu bare bari surtout wala nga kon di ko diwoo wala wàllu diw boo koy diwoo moom baax na ci loolu tax baax na lool moom diw googu sooy ka da nga ko boole looy lekk ci wàllu xeeti naax yeeg xeeti coono yeeg wala xeeti colopathie yeeg yu mel noonu yëpp boo koy jëfandikoo moom diw boobu boole kook li ngay lekk di ko ci def lu yem di ko jëfandikoo suñ borom mën na laa defal tawfeex bu baax a baax kon gis nga ko yooyu yëpp ay njëriñam la moom koko ak yeneen yoo xam ne sax xëy na yegguñ ca dañ ko tënk noonu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah ba ci diw googu sax am na diw guñ ciy génne waxoon nañ ko ci gannaaw muy dem diw gu baax la lool ci wàllu yaram wax nañ ne sax diw gënu ko ci yaram soo amee diw googu léegi même bu koy jëfandikoo moo xam da koy diwoo sax wala muy koy lekk lu baax la ci wàllu yax ñi nga xam ne tey dañ koy jëfandikoo boole ko ci lu ñuy lekk di ko jëfandikoo moom diw koko googu baax na lool jafe-jafe yax yooyu nga xam ne yax yi gaaw a damm loolu da koy aar
ñu koy jëfandikoo it ba tey moom diw googu it baax na trop ci wàllu yaram ndax diw googu ni ñuy wax dafa am li yàpp di jëriñ ndawal loolu ñu ciy dabu boo demee ci diwam googu dañ ko ci fekk moo tax sax di ko jëfandikoo moom diw gu lu bare bari moom itam baax na trop sax waaye nekkul lu koy jëfandikoo lu bare bari surtout wala nga ko di ko diwoo wala wàllu diw boo koy diwoo moom baax na ci loolu tax baax na lool moom diw googu su fekkee da nga ko boole looy lekk ci wàllu xeeti naax yeeg xeeti coono yeeg wala xeeti kolopati yeeg yu mel noonu yëpp boo koy jëfandikoo moom diw googu boole koog li ngay lekk di ko ci def lu yem di ko jëfandikoo suñ borom mën na laa defal tawfeex bu baax a baax a baax kon gis nga ko yooyu yëpp ay njëriñam la moom ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xëy na yegguñ ca dañ ko tënk noonu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah